asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu li ma ciy wax nag xam naa du gudd mooy tableau yi dama ko gis fu bari ci dëkk bi bii mi ngi ci wetu Palais Ndiouga Kébé bi ci route nationale bi muy Canal Plus di def publicité yi nga xam ne mi ngi jëm ci wàllum football te ku ne xam ne lii bokk na ci li sëriñ bi tere ci dëkk bi kon nag mairie bu Touba ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nañu def ay contrôle ci lii te xam ne méngoowul ak dëkk bi ñu saytu ko bu baax a baax ndax bokk na ci tere yi fi sëriñ bi tere woon mooy football ak ya ca aju ab dëkk nag mënee su cee tere football ak ya ca aju ñu fay dooleel koo xam ne yëngoom yépp ci loolu la aju moo ngi nii ñëpp gisal nañ ko seen bopp. beneen bi ci des it société bii ñuy wax Auchan moom it mi ngi tàbbisi ci biir dëkk bi xaw ma dafay màggale xaw ma day màggal dem xaw ma dafiy sax waaye ñu bàyyi xel ne ñi ngi jaay ay produits yoo xam ne méngoowul ak dëkk bi donte ñi ngi jaay yoo xam ne ab jullit sañ na koo jëfandikoo waaye ñi ngi jaay yoo xam ne ay xeeti alcool la ak ay xeeti sàngara yoo xam ne jullit bi waru koo jëfandikoo loolu it nañ ci bàyyi xel te xam ne société la boo xam ne bari na ñu ca bokk kenn ku ne am nga benn produit boo defar boo xam ne moom nga sañ a jaay ñu bàyyi xel nag buñ ko def mukk ak bëgg leen ko yombalal ba contrôle bi ci war a am du ci am ñu dem ba ci màggal gi ak noonu yeeg ni ñuy xoolee màggal gi beneen jam-jam di ci am ci ay produits yu ni dugal ci dëkk bi te méngoowul ak dëkk bi kon loolu nañ ko fàttali kilifa yi te ñi war a yor loolu it muy safinatul amaan xuddaamul xaddim ak police ak gendarmerie comme bi sëriñ bi def déclaration ci seen kanam la ko defoon ñu saytu lii ba mu leer.